asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen 19e vidéo ngir jàngal leen kon ci Microsoft Office Word nan la ñuy defee document bi en mode portrait ak mode paysage. Document bu nekk en portrait mooy par exemple soo imprimé woon sa feuille ba pare nga taxawal ko donc loolu mooy mode portrait bu tëddee nag nga xam ne maanaam largeur bi mooy ëpp loolu mooy mode paysage. kon loolu lañ leen di jàngal tey ci seen fukkeelu cours ak juróom-ñeent ba tey ci Microsoft Office Word. kon ngir nga mën a def sa document mode portrait wala mode paysage il faut nga ñëw ci onglet disposition. donc boo ñëwee disposition après nga xool fii ñu def orientation donc orientation boo ci cliquer dina la wax mode portrait baa ngi nii mode paysage baa ngi nii. donc mode portrait mooy document bi day taxaw nii mode paysage mooy document bi day tëdd par défaut nag Word moom dafay jël page yëpp def ko en mode portrait donc soo ko bëggoon changer def mode paysage da ngay sélectionner kon paysage bi boo defee mode paysage rek nga gis ne suñu page yëpp nekk na en mode paysage donc bu ñu wàññee zoom bi tuuti da ngay gis page yi ni mu mel donc mode paysage donc soo ko bëggee delluwaat portrait da ngay ñëwaat ne rek tànn portrait gis nga page yi daal di soppi ko nekk en mode portrait. kon yow mi nga xamante ni yow yaay defar sa document par exemple yaay xam ban mode moo lay gën a arrangé bu dee mémoire mode portrait ngay jël bu dee CV mode portrait waaye tey su fekkoon ay diplôme ngay defar kon loolu mode paysage ngay jël su boobaa. donc kon ñu fàttali leen pour nga choisir orientation bi maanaam mode bi portrait wala paysage da ngay ñëw ci onglet disposition fii après nga dem orientation. tànn mode portrait wala mode paysage. kon loolu leen indi loon tey ci seen cours numéro 19 ba tey ci Microsoft Office Word di leen jox daje kon ci beneen vidéo bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Akan Mentor.